Joseph. Yo de bulan ne akon suñ togaay bi tay do ko nang. Ndax yaakaar na lu ne def nañ la ko fi. Lu ne def nañ la baay yow ni la yalla bindé ko lo xam xam ni borom xol bu rafet nga borom xolu jamaa nga. Tay mom ya soxla buñu dab. Sama xel demul fenn pour ci yow. Mën na ne bu mo fi ñewon sax te indiwuma li lima bëgg dina ko fi jëlé rafet na ci ñor waye. Dama ñew fasiyene indi li tek ko ci say loxo. Mu doon séré sama digënté ak yow. Wa dama am soxla wu 300,000. Deng bëggon nga abal mako rek fi ak ñaari fan ñet ma am luma lijeenti ñew jël ci waat ko koku mom or la ya mako gëna xam wa qualité bu baax bi la wa soxna ci doona ci séré mom mom mark bu baax bi la ma banex li dafa rafet ci wala bu xam japp na eh jaayinu le jaayinu jaayil le accessoire yaagi non yimi and eh ci séré Mune, mais dama bëgg xam kañ leen koy jël ci ñaari fan ñaari fan ñett rek ñaari fan ñett du fa yegg sax c'est sûr ya nga wax ñaari fan ñett dina la may ba ñenti fan du fa yegg mais ñenti fan yi bu ci teggu rek amatu leen fay yow du fa yegg Moussa Fall ah dama bëgg lu wër rek du fa yegg ba I xol yow do jox ken xalif bu koy xol nek jaa la fa ndew kay yaak bi lo de ni ma la wax nak ngeen bay ci xel bu baax 4 jours wa 1 minute bu ci teggo rek amena tu meuna du fa yegg d'accord yow itam na nga baye xel ne bu ñu fi ñewé bu fi dara manké nan nako jox man tuju kay bi sax bu amé xawé am problème yow it da ngay fay inshallah Okay, let's go. Here's your number, you're doing it.
Dila jox ngay lek dila jox ngay nan doy la ngay del or jambar di ko yob